ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Mouhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bi. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. قال الإمام الغزالي رحمة الله عليه وقال الحسن رحمه الله طلب الجنة بلا عمل ذنب من الذنوب. Seeking the Imam Ghazali radiyallahu ta'ala anhu wa rahimahu said that Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi once said, seeking Jannah without action is a sin among the sins. قال وقال علامة الحقيقة ترك ملاحظة العمل لا ترك العمل. He also said the sign of attaining reality is in giving up regard for work, not in giving up the work. You don't give up the work, but you give up regard. For work, meaning you don't see your work. You do what you have to do, but you don't see it. You only see the tawfiq of Allah. What Shaykh Sidi Ahmed Tijani radiyallahu anhu calls shuhudul minna, witnessing Allah Ta'ala's fadl and ni'mah and tawfiq that you have the ability to work and you could do the job, but you don't depend on it. You only depend on Allah's rahmah. Then he said, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والأحمق من اتبع هواه وتمنى على الله تعالى الأماني. Sayyidina Rasulullah صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم said, the wise person is the one who calls himself to account and works for what is after death. The people call it afterlife, but it's after death because it is alive. And works for what is after death. And the foolish person is the one who subdues himself to his temptations and desires and seeks from Allah the fulfillment of his vain desires. That's the foolish person. He follows his desire, yet he expects that Allah Ta'ala will give him his false desires and wishes. He says what do you call it? The foolish person is the one who subdues himself to his temptations and desires and seeks from Allah the fulfillment of his vain desires. May Allah Tabaraka wa Ta'ala grant us tawfiq. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين. بارك الله فيكم والعفو منكم. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda
48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24